Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boki groupe waxul jaal haqu wa dhaqal batlu innal batla kan sawkhan ni den di nuyu di den siara bu baakha baax ta di den ñaanal jamm diko sakku ci yeen di metlu rek suñu mbokum señ daara bobu nga xamne jot nañ ko arrêté ñu diko wax señ Khadim Gueye amna wakali ma jota jot ci kaw waye dafa sori motax mënuktu muko wacce di koré ben ay señ dam kurs deg na ci ay waxam ak benen bokk bobu doon joxe misal ci seen serigne daara nim leen daan waxe comme ñi baye xel xalé yi ba net la ci qissa bu yeme xamna mom la señ dam kurs koré numéro ñi ngi leen siar bax di leen ñaanal jamm di nuy kilifa daara ji serigne babakar waye di nuy señ cheikh lo sofi mom ñuy seen donte liru guñu audion bi kon bu ko defé rek ñi ngi nuy señ mansour sambu mi ci buntu bi itam di wax ne alquran teddayam mom kenn wérantétu ko ci ñuko xam teddayam kenn wérantétu ko ci ñuko xam waye nak jamono ji nga xamne dañuy jàngalé alquran ba paré am ño xamne dañu juk di xex alquran ñom tamit té doon ay julit yo xamne manam bay buki yo xamne dañu waddo deru xar mo bari ci biir julit ni nima koy faral di waxe makka bi fa yonent bi ali sallallahu alaihi wasallam di nek boba nafiq amu fa waye bi mu ñewé medina diiné ji tambalé am doolé am ño xamné amna duñuy sooralé ci biir julit ñi té gis na né julit ñanga am doolé ñu neub seenu kéfer nekay nafiq té gëmuñu ci dara nafiq yoyé ba tay nak mo nek ci biir julit ñi bu comme dañ na 95% la fi mag ñi bayyi won ci li ñu japp kon nak war nañ leena déllo ñukkal ta xamné def nañ effort bu réré réré légi nak buñ bama dalé dégg ñu naan 95% ci jullit ñi manam ño nek Sénégal man nak bobak légui dama gissé gul ñu avancé ben yoon man loolu la gissé gul légui may laaj ñun ana lan lañ def manam ñun lan lañ def ba yokku taux bi nga xamné fi dañ fekkon ki bi té 95% yoy ñuy waxit buñ ko tararé yakarna 5% mo bo sagul buñ ko ta amé itam jambar lañ deug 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 ndax jullit ñi ñi ci mbubbo jullit bari na mais ñi ci yor ni ci def jikko julit ta doon ay julit carrément loolu mom lu ci neew la bari na ñoo xamne nak nenañ ay julit lañ waye buñu jëfé rek jëfé yéfer lañuy jëf ma ñëw ci ben vocal bala gudd ah su ko défé itam mag ñi nga xamne dañ daan jangal nit ma xam né nit mom ñett ñi dong la ñett nit ni nga xamé né alcorane kamil bi yépp ñett masque dong la nit ñi tamit ñett nit lañ ku jëk ki moy masque taldi masketal li moy ki nga xamne yalla ubbi na am xalam ba pare nak mu bëgg jang boole ca ndax amna ño xamne dañ nañ am xel mu neex mais bëgguñu jang waye ki yalla ubbi mu am xel mu neex ba pare yalla def ko xeer ko ci mu bëgg jang mi koko day ak mokal alcorane man na jappandi buy gis so xam xam itam man na jappandi koko man na ca baña daj yenn choono yu metti kenen ki moy masque lonk gi masque lonk moy ki nga xamne ah mom kat am xelam baxna waye beugutum jang kuko forcer mu mokal alquran wala bok sax mu jang ci ba am lu ci xam ndax mokal alquran mom du fardul kifaya la bu ko ñenn ñi mokale mu wacc ñenn ñi waye nak kuko mokal kuko meena mokal mu upp na sa gene ba du ko mokal kon amna ci ño xamne ku len forcer ñu jang mokal alquran ku len bayyi nona ñu daari tok duñ xam dara koku moy masque long masque ni gi moy ki nga xamne am xelam dafa nakari koku mom bu ca boole nak ñaka bëgg jàng ma itam moom mu gën caa rawat waa ki xelam naqari nga xam ne mën ngaa def effort yu ne waa yàlla wërsëgale ko ngir mu war a mën a mokkal alquran kooku moom dana ca xam dara bu fekkee bëgg na jàng ma bu ko bëggul nag moom da cay far bañ a xam dara ñett ñii ñoo am ci nit ñi kon bu ko defee itam ma wax ci suñ daara yu jikki ñi amee woon ak dogu nga xam ne dañoo fonkoon la ñuy def te itam dong bi mokkal alquran moo leen gënal aduna ak lu ñu mën a am ba daan ci def seen kemtalaaru carton gar ci seen bakkan loolu moo amoon bu jëkk loolu nag moo fi indi jëng moo fi indi woon ñuy jëng xale bi bu nu ko nattoo ba xam ne kii kat ko war a mën a mokkal la ba pare nag nar naa sàgg na njàng mi ah ñu ne nañ ko téye ci daara ji ngir mu mokkal alquran man daara ji ma nekkoon gis naa ñu bari ñun fa daan jëng gis naa ñu bari ñun fa daan jëng loolu moom teg naa ci sama bët kenn nettali ma ko kon loolu mooy doxinu mag ña dañ caa amoon dogu waaye nag yàlla fay leen lam leen fayee mooy alquran lañ màggataale da nga daan gis ko am juróom-ñett fukki at yaakaar na wax naa ko fi ba tàyyi da nga daan gis ko am juróom-ñett fukki at alquran di dëkk ci xolam loolu la leen yàlla fayee nga xam ne ñu ci bari sax bu ñuy sukkuraat alquran la ñuy tari
buñu ñu ci bari buñu sukkural alquran lañ daan tari man amna ci ko xamne sama ben xare buma nek fi di jangale neena ma serigne bi ka daan jang serigne magey la yakarna serigne magey yakarna mom lu tuddu sama jumut neena mom bi mi genn aduna dañ ko deg muy tari alquran ca kaw kon xam ngeen ne lolu lu yeme yeme da wa budé jamono tay nak nga xamne nit ñi seenu ngeum yalla dafa wañiku ba paré itam ñu ci bare bare bari seen ngeum degeeru ta japp nañ ne mbirum wërseuk dafa nek ci loxol tuba bi ban japp ne ko jang tuba tekki tekki sax ci ñom niñ koy waxe tekki mom du dara lu ragal yalla ragal yalla dal ko kep ko xamne amna xam xam ba paré diko jëfé loolu moy tekki deug deug tekki mais bu dé ci sénégal nak bo baré xaaliss ñu daan né ku tekki la ku baré xaaliss dal lañu jappé moy ku tekki waye ku jang diiné ba am xam xam diko jëfé mom japp nañ né tekki wu ta fekk na koko nak moy ku tekki ndax alcorane ndax wërseuk alal ju bari yalla man na la ko jox ba paré dila ko nato ëlëk yowmal xiyam nga faatu mu duma la waye bu dé xam xam bo xamné nit ki jëfé né ko loolu mom yalla man nako ja dimbi di ba cialay sax ba faw rawati nak mu jangal ko ñeneen ñoña jangal ko ñeneen ñoña jangal ko ñeneen tuya baam du dag mukk du jeex mukk bok na ci ñett yi nga xamne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waxon na ni ku moy saraxatul jariya legi nak dama gis ne daara yi ñom dañoy wexu dunku manam ci côté bu ci nek dañ leen fay xex man nak man wax deug yalla duma jeng ken donte nak daana jeng sama rak jo xamne ñoo bok nday ak bay te bobu dama ko bëggalon lu baax waye nak bo ci ba ci wax yi bare ku na japp na dama ko bañ lu neñu diko wax ba mujju man dama ca mujju selangul rek teggi ci sama loxo dama ca mujju teggi sama loxo comme kiliftefam yep neeku don ci sama loxo motax dama ca mujju mandu waye tay ji reccu nako tay ji ba sañon mokal alquran te fim na meñatuko te pourtant ku ko manon amokal la waye nak comme nit ñi mom danaka walu buñ ne jeng dañ koy jappé lu graw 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 ndax dañ ko ñaawal ci image nit ñi dañ leen ko grawalal ba mu graw lolu motax budé légui nak japp na ni ñi jeng itam bu fekkante né man yeduma ki jeng sax mom duma ko yedd wax deug yalla yeduma ko ndax xagn na lam gis ta xalé ba ba tax mu diko jeng mom moko xam ndax am na ño xane ëpp na ño sagal amna ci ño xane ëpp na ño sagane waye bu fekkante né dal ci jamono ji ni mako gisé ginaaw nit ñi seen ngëm yalla dafa dañ ñi ci bare bare amatu ñu ngëm yalla xamatu ñu gëdde alcorane lima ci xam dal ku la indil domam bu fekke dom ji bëgg na jang ah nga jangal ko su fekke bëgguta jang itam nga jébal ak ay wajuram rek mandu ci parce que da lay indil ay jafé jafé ndax da ngay jangal luma téméré xalé nga di len jangal ben dongar rek nek ci nara te nga bëgg ci def liggéey bu mucc ayib ak am ci mom yaakar ngir bëgg mu baax ñu indil ay jafé jafé tej la ci kasse bi yakal la sa dara xagn luma téméré nit yo xana ñi ngi doon jël dars te doon ko doxal ci normal ñu xagn len ñom ñep lori itam lu mata baye xel la donte nak wax deug yalla man mom dal en tout cas man dal xamna duma jeng kenn man dal ku meuna jang jang ku meunta jang yor wango fo xam nga dem fa waye duma forcer kenn ci dila jeng nak ndax lolu manam buru dara nit ñi dañuy yak sa der jappale nit ki bon parce que dañuy japp ne jeng boko xese def nit ki amato xol ñaawal ko ba mu ñaawa ñaawa ñaaw ba nopi itam jenge ñin ka daan def man bari na ñuma ci gis ño xane jeng yi leen jeng mo leen may resultat da am na ñoo xamne dañ daan daw fu ñu tollu ñi nga daw bo leen jéngé bo leen tekké ñu dawaat nga xamne amna ci ñoo xamne dañ leena jéng ba ci seeni jéng ci lañ mokkal alcorane tay ñu ngi doon ay référence tay ay référence lañ man lima gëna nakari moy ñi xamu dara ci dara ño ci wax ñi ci xamu dara ñoy nekk di mbel mel di wax ci dara di wax wax ju ñaaw jo xamne weñu ta dal dé nga xamne ñoñu mom dañoo alku ba paré alcorane kep ku ko won gannaaw alku nga képp koo xam ne war nga ko gannaaw rek yow da ngaa alku ndax alxuraan même bu fekkente ne yow jing bi kiwtit waxal wax ju rafet rek waxal wax ju rafet ginnaaw yàlla danoon waxuulu linaasi xosna dee leen wax wax ju rafet yow fexeel ba wax ca wax ju rafet mais da ngay gis koo xam ne da ciy génn wax ci wax yu ñaaw yoo xam wax ci wax yu indi kon su ko defee mbir yi mën naa bàyyi xel daal ginnaaw daara dafa bari noon te kilifa yi ci war a jàpp itam ñu bari waxuñu ci loolu tax rek ñu yeb suñ daara yi yeb leen yebel goo xam ne erreur bu ñu def rek ñu génne ko xam ngeen ne xalifa bi la war la ñese boobu yàlla na ko yàlla yokk ak wér guddal fanam lool noonu mu taxawee de yàlla xam ne na day bu ko ñëpp génnee taxawe ko noonu léegi tey suñ daara boobu danañ ko delloo ma àggale mission bi nga xam ne parce que kat Sénégal nii ñu doxee ah nii ñu doxee buñ ko seetaane dana ëppi loxo de
da na pi loxo ndax nafiqi bari nañ torop te julit ñi bareetuñ loolu nak lu mata bay xel te itam gis ngeen bu fekkante na sàmm bi dafa ñëw ci àll bi te liggi bu ñëwee day xool xar ma beru du fekk groupe xar di leen jàppale déedéet xar ma beru lay jàpp su ko jàppee lekk ko ba mu jeex nag mu ñëwaat ci beneen xar seen xar bu ber mu jël léegi nag kilifa yi noonu la bu fekkante ne dañoo tàmbalee ci jàngalekati alquran yi di leen bund xataan ñoom ñu ne cell saa yu jàngalekati alquran demee ba tàmbalee ragal ci kilifa yi leen jëm loolu moom nañ ko bàyyi xel bu baax a baax kon xalifa am ñeseen boobu daal loolu mu def yàlla na ko yàlla yokku wér mu sëñ Cheikh Tidiane ñes la yaakaar naa ne bu ma juumut loolu mu def daal wax dëgg yàlla kilifa yépp war nañ ko ca roy war nañ ko ca roy ñoom ñëpp itam ñu gën a booloo gën a doon benn gouvernement bi ginnaaw mënu leen a ñàkk saa yu ñëwee ñu wax ko liñ bëgg comme gouvernement bi day ñëw di sàkku ñaan te am na ci ñoom yaakaar ne bu ñaanee yàlla nangu ñoom itam nañ koy wax seeni doléance na jàppale daara bu leen mënta jàppale na maadu ci ñoom sepp ci loxoom génn ci ba seen wecc ay daara yi naan dañ leen moderniser daara ak yooyu yëpp ba pare dugal ci seen loxo loolu suñ daara yi nañ ko lànk te buñ ko nangu suñ la mënee tabaxal daara génn ca bu boobaa moom mën nga ko nangu su fekkee dañ laa bëgg tabaxal daara ba pare nag seen loxo ne ca su boobaa gedd ko te xam ne li la yàlla jox moo gën biñ ñëwagut di la jàppale fekkoon nañ la ngay tedd gis ngeen ab suñ daara boo xam ne xelam day fir yi fu mu toll te xel ma dëlut man xaw ma suñ daara yëpp yàlla di leen a defal ak doylu ci ñi ma ci xam yàlla di leen a defal ak doylu ba pare itam seen xel day fiix duñ nekk di xalaat sax xalaat yu metti alal ju bare tiitaange ju metteeg yooyu yëpp du leen ci fekk dañu am xel mu dal loolu moom ñi am alquran moom yàlla defal na leen ko kon nag nañ xam ne li ñu yor kenn yuru ko te li ñu yor moo gën bu ñu am complexe benn yoon nag complexe bu ñu ko am benn yoon nañu booloo jàppale suñu mbokk suñ daara nañu booloo jàppale suñu mbokk suñ daara ba nga xam ne gouvernement bi bu ñu respecté diine ji itam dana respecté mbooloo mi ndax xam ngeen ne gouvernement moom peuple bu booloo dong la ragal kon ñu ngi jéggulu ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Khadim asalaamaaleykum ñu ngi lay ziar bu baax ñu ngi rafetlu kàddu bu baax a baax a baax a baax man de jàpp naa ne problème bi du ci ñi ñuy jéng seen doom du ci ñi koy jéng du sax ci ñi ñuy jéng maanaam ñetti acteurs principal yi du maanaam sëriñ bi jéng dongo bi nii jéng ak ndudd sax waajuru dongo bi nii jéng ñett ñooñu ñëpp kenn indiwu ci problème ñii indi problème bi mooy ONG yi ak association yi nga xam ne dañuy utee xaalis mbir mu mel nii genre cas yi dañ koy utee xaalis ñoom ñoo koy jël exploité ko waxoon naa ko démb wala boog wax naa ko feneen démb exploité ko jaboliser ko réyal ko ut sax seeni journal yoo xam dañ leen di titrer ne ay mbiru esclave ak yu demee noonu nga xam ne ñoom yu mel nii bu amul cas yu mel nii bu amul rek seen ONG yi ak association yi du fonctionner du dox duñ am xaalis kon te duñu am financement donc ñooñu ñooy problème bi il faut nag ñu duut leen baaraam ñoom ndax mbir mi jéng bi waajur yi bañuñu sëriñ bi xam na la muy def dongo yi ñoom it bon du ma ne sax bañuñu waaye ñoom it ala kulli halin taxuwuñ di ko manifester ak yu demee noonu donte ni am dongo moom boo ko jéngee dongo daale ci biir xam nañ li ma wax waaye problème bi dëgg-dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne ñoo ciy profito mooy sëriñ kii yi ONG yi ak association yi jël di ci profito di wax ak yu demee noonu fi mu ne ñoo am na association yoo xam am na ñoo xam ne am na ay groupe yoo xam ne ñu ngi ci dëkk yu nekk ñoom ay conflit moo leen di nourrir fi mu ne am na ñoo xam ne ay conflit d' intérêt am ñoo xam ne ay conflit religieux yooyu ñoo leen di dundal parce que il faut mu am pour ñoom ñu mën a am ci dara xam naa li may wax sax yéen a ñu ko gën a xam daal